kéro na cheikh bamba nan soufa sundur bel moma fi wo dana fi ñew ñuy sargal timiri ak souf sangi joy ngir moy ken musu fe jamul lu xereb be sa yaram da melni day tukhul jëm ko am ko baye wacc sa mama wona seigne touba parce que xibar ak djiblu bay wax ni yalla mi ko mom moko ni bamba molo mom trace ko jox ko sey gaxe tektal ko yoon wa ko murid di jaar borom bi xam murid ba am geureum bari murid bu doot roi di tax taxi mu dal di dem tayba ndakhar ngir deg bamba di fa xaar setna serigne tayba ndakhar ci njangal.